What up, guys? What's up, everybody? Some guy. Yeah, before going faster, allow me to reintroduce myself again. I go by the name of Malachon, and I'm from Senegal, West Africa, Rio City, my town. Ini ko may nyaba, Pyramid J, Pam Daw, guy bla ron may. Tan ma xawon wop nak waaw, pale bi arrêté tul. Retour bi la jëlone sa way guy. Xamna salé sax man damay dé. Moy lolu quoi, bi life man damay dé. Alaykum salam grand. Jaay bari na nice. Mais limay febar ma xol ki bi dafa la tel dafa mu tollu. Premièrement ki may jëkk tontu mooy kii nu mu sax Abdou Mbow non Abdou Mbow Abdou Mbow il s'appelle assemblée naan waxul il ne veut pas citer nommément Sonko quoi man le gars là il nous parle toujours de fiscalité lii moo wàññeeku lii moo yokk di wax ni quoi naan tout le temps mais waa ji am na restaurant yoo xam ne fan amul tur xam nga la nu quoi di ba mais Abdou Mbow yow tamit Sonko sax boo xam ne profession ñun inspecteur des impôts ñun inspecteur des impôts mooy profession quoi tu vois donc il peut se permettre de parler de fiscalité mais yow lan mooy sa liggéey Abdou Mbow lan mooy sa liggéey lu politique amoo benn profession doo jàngalekat doo inspecteur des impôts yow doo dara politique moo leen defar seen waay falu na nga jàpp xaalis Sénégal di lekk di sonal nit ñi Abdou Mbow yow Abdou Mbow Abdou Mbow xam nga sa bopp quoi ndax Abdou Mbow même yaay nga mel ni tuuru Thiès nga mel ni course yooyu noonu di sonal nit ñi Abdou Mbow lan mooy sa liggéey mais loolu du ma bett mooy li ma wax toujours rek Sonko moom c'est comme un grand joueur sur un terrain rek mooy benn Sadio Mané wala benn Neymar wala benn El Hadji Diouf si terrain joueur bu ndaw bi toujours moom lenn mooy defeem tey maa ko tere def match yow man benn équipe ma comme Barça de Sonko comme Barça boo dajee ak moom toujours loolu ngay wax boo ñu léegi moom sax ngay kontaan parce que la preuve en est que y a d'autres opposants ma doon wax si ñoom loolu doon wax si Issa Sall pur wala ngeen wax ci comment dirais-je ngeen wax ci Madické Niang doon wax si ñooñu parce que ñooñu amuñu effet benn gars moo fi ne di bomb mooy Barça équipe boo xam ne boo dajee moom boo ñu def ko victoire entraîneur bu ñu ak Barça sax maanaam tey jii kenn dootu la daax mooy loolu quoi tu vois da Abdou Mbow war nga yem Abdou Mbow nga war a yem xam sa bopp amoo job amoo profession politique lekk xaalis sénégalais di sonal nit ñi keneen ki mooy Mout Ban moom maa ngi ko dégg mu naan Sonko il a menti sur les 94 milliards patati yow Abdou ne Mout Ban yow déjà yow sa tur mel sax mais tur jaam nga yor quoi Sénégal yor yaa fa tudd noonu waaw yow moom mooy loolu quoi da nga muut ba pare dundee ban a soof quoi déjà léegi dañu jéem la tontu quoi mais yow nee nga waa ji il a menti sur quoi yow Mout Ban voyez tu dis un journaliste intellectuel moom ne il a fait des investigations Mout Ban il a fait des investigations ba am na ci lu ko leer dem na ci parti yi xool lépp waaw Mout Ban yow tamit da ngay xam ni yow su fekkoon Sonko il a menti ci affaire boobu noonu yaa ngi Macky Sall du ko utiliser tëj ko Macky Sall mi nga xam ne tey ñëpp la oo waa Interpol DIC gis nga affaire saltige yi ñoom Selbé Ndom ku nekk nee na la boo amee dara Sonko indil tu vois donc moom s'il avait menti un temps soit peu bu si Sonko fenoon tey jii léegi moom loolu noonu état bi da koy utiliser ñëw tëj ko donc yow li nga noonu non man sa dama naan tax tu es intelligent Mout Ban non t'es pas intelligent léegi li nga wax noonu c'est pas intelligent quoi tu vois léegi beneen bi may waxee mooy maanaam tey yow nee nga Sonko da ngeen def émission bi ngeen defee émission mu gën a di la oo tu vois yow tu es un journaliste mën nga def émission laaj ay affaire am tey jii c'est fil ngeen wax nii mais ngeen génne Sonko bëgg la oo ne la booy xoolal preuve yi tangible léegi mais mënu ma ko génne di ko wax si média bi parce que tey jii preuve yi tey jii fi mu ko mën a génne mooy lan maanaam tey jii devant le tribunal kese laa ko mën a génne mais comme que yow booy nga te xam nga ñëw oo la wax la ni mais dañ la oo rek xam nga loolu la gémmi sàmbi da ngaan Sonko oo dama su ma neexee ma def arrêt sur image yi paca t'es pas intelligent moi qui ne suis pas journaliste xam naa ne tey jii su doon mën naa tey ba am dara ci loo xam ne tey jii mooy parce que Sonko dëgg na ci loo xam ne tey jii maanaam xoolal tribunal kese juge kese moo mën a tax tey jii mu génne source yooyu noonu mais comme tu es un journaliste amateur isant fi xamoo dara moo xam naa que amoo wërsëg nag amoo wërsëg amoo ñaxu mbootaay xam naa loolu tax tey jii Sonko bu mu la bippee oo la profité wu ci mais rek soo doon profité tu vois parce que am na lu Sonko yor loo xam ne tey jii ku yor ku téye gémmiñam mais yàlla moo ñu tural rek parce que yow waxkat nga bu ñëwoon suñu preuve xam naa tey jii weer nga ñu quoi donc maaleykum salaam tu vois noonu la fa demee quoi donc j'ai eu honte quoi donc yow yaak Abdou Mbow vraiment feebar naa mais dama leen xool di mer sama xool di laaj mais après benn moment laaju quoi parce que maanaam gars yi ils sont intelligents quoi ñii amuñu xel quoi su ma yow Mout Ban t'es pas intelligent parce que man tey jii yow li nga ni ça ne tient pas quoi tey jii di Sonko wax ci 94 milliards yi temps soit boobu fekkoon dafa fen nii nag ni Macky Sall yóbbu na ko au ñuuf mais li ñu am xam loolu Sonko da ko yor rek journaliste dëgg yi la koy won ak yenn frère dëgg yoo xam ne frère d'armes yi pour mu leen ko quoi donc yow da ngay wax noonu pour parler rek mais Mout Ban vraiment t'es pas intelligent vraiment man je te supplie t'es pas intelligent ku intelligent dawalal noonu quoi Abdou Mbow util métier quoi tu vois profession politique yaa jaañ fa da yéen am mosu leen liggéey seen àdduna politique ñëw lekk xaalis sénégalais mooy loolu quoi sama gars yi maa ñëw léegi ci beneen vidéo mooy loolu namoon naa leen trop nag quoi dama xawoon feebar mais su may sukuraat sax Sonko na la ko jaral sama gars yi maa ngi ñëwaat